kóllëre sëñ Cheikh Thioro Mbacké nga xam ne suma lépp la suma xarit yàlla boole ñu démb tey door a ñëw bés bu mel ni taalibe du ko uutu su ko mënee waaye bés bi itam kóllëre ak xaritoo tax na mënuma koo uutu moo fi ñëwee itam ñëw ba yow mi nga xam ne yaay suñu kilifa di suñu wayjur ñëw itam sàkku ñaan moo tax dañuy sant rek kàddu yi du gudd kàddu cant la sant suñu borom bi mu ñu boolee ci njabootu Cheikhul Khadim boole ñu ci taalibe yi boole ñu xamee yéen jëmm yu tedd yi di nuyu sëñ Abdou Latif nga xam ne vraiment mbégte laay am saa bu ma dajeek moom ndax yàlla dafa def ni màggal gi saa bu jubee am na matériel boo xam ne ci sama loxo lay jaar ma andil ko loolu nag ak cant bu rëy la ci man may wax ne chaque fois Touba moom luñ ma fa dénk rek su ma koy def waxatu wu dajee gersu la waaw ñaari mbégte laa ciy am donc sant suñ borom rek di leen gërëm bu baax di sàkku seen ñaan ngeen ñaanal ñu suñu borom lii mu ñu dénk mu dimbali ñu ba Sénégalais yi gis ci njëriñ ci barke Cheikhul Khadim rek la ñuy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko bu baax ci barke bés bi sof ci tànk yi di la sant bu baax a baax ci tànk yi ak yi nga xam ne moo ko jiitu ci ay jëf ak ay taxawaay te mu seede ko léegi mu yéene joo am ci barab bi ak ci bis bi ak yéene joo am ci moom te waxtu bi rek nga de ko feeñal mu dee la sant ci tànk yi bu baax a baax waaye nag di la ñaanal ci darajey bis bi ak borom bis bi ak barab bu tedd bii sunu borom taxawu la yaag ñi nga àndal liggéey bi yëpp ba póoluteef bi nga xam ne président de la république ak premier ministre am nañ ko ci yow ba dénk la lii yàlla defal la ci ndam lu kawe sa njort kawe seen njort defal la ci li Sëriñ Muntaxa di wax nga dajeek tawfiixi sunu borom subhaanahu ci darajey bis bi ak pàkk bi nee na itam ki nga xam ne moo di Cheikh di doomam te ànd ak yéen liggéey bi mi ngi la koy gën a dénk waaw nga di ko taxaw di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te bu ko ñooru ci lenn ndax koo bokkal liggéey bi ngeen bokk Sëriñ Tuubaa bokk liggéey bi ba noppi xëy na nga ëpp ko ay at ëpp ko expérience kon maanaam bu la dee déglu rek mën naa bañ a juum waaye yow mi magit bu ko defee rek nga di ko bàyyi xel bu baax a baax di ko gunge ci ay xalaat ne mi ngi leen koy gën a dénk bu baax daal te xam ne moom foofee ndigalam bi muy dugg ci lii ci ndigalam la ci duggee lépp lu mu ci doxit ci ndigalam la koy doxe lu mu ci defit ci ndigalam la koy doxe te su sañan nag am ndam ci digal loolu mu ko jox loolu nag moo tax xeebu ci kenn rawatina ko mel ni yéen ngeen jàppale ko bu baax a baax xelam nag dal na bu baax a baax ci doxin wi ak taxawaay bi jërëjëf